أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين صدق الله العظيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أذري وأشركه في أمري. mbokk jullit asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu leen di nuyu di leen ziar di nuyu ndongo yi di nuyu ustaas yi di nuyu Zeyda yi ñu àndal ci liggéey bi di la nuyu yow caméraman bi. waaw luy waral initiative bi mooy 1 an ñu ngi ci xalaxa yi di jóg guddi bëccëg fajar nekk ci téere yi di jàng. ñu ngi ci période bi ñu ngi ci feetu korité xale yi feet rek la ñu am muy feetu korité wala feetu tabaski ci la ñuy profité bégal leen génnee leen ñu changer air xamal leen tamit àdduna yar leen waaw loolu mooy initiative bi daal. mais est-ce que mën nga ñu ñëwal ci daara ji kañ la sosu ak tur bi nan la tudd ak fan la nekkee dëgg-dëgg bu ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi nga xamante ne mbokk internet bi jàmmaarloo ci ñu ngi koy xaar parce que gis nañ sa liggéey ni mu setee ni mu rafetee est-ce que loolu mën nañ ci ñëw d'abord. waaw daara ji moom macha allah boo ñu si laajee dinañ ci sawar wax biñ ko sosee ak léegi mu ngi toll ci 1 an ci weeru koor gi la am at mu ngi zone de captage di daara Yaay Ja soppe rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mi ngi Grand Yoff zone de captage. zone de captage la nekk. bi ñu ko sos ak léegi ñu gis yàggul. mais gis nañ macha allah xale yu bari ñu ngi fi di jàng gis nañ ci ñoo xamante ni sax daanaka ñu ngi tari alxuraan bu set bu sell. naka nga def ba liggéey ak ñoom ba dugal loolu ci bopp xale yi parce que gis nañ xale yi daanaka ay at ñaari at ñetti at ñoom ñoo fi gën a bari. waaw alhamdulilah loolu moom dañ ciy sant yàlla di gërëm tamit ñi ñu bokkal liggéey bi wax dëgg yàlla daara ji yàggul waaye xale yi macha allah am na ci ñoo xam ne fii la ñu dalee ijji ba jël téere te ñu ngi sori te lépp liggéey bi ñu ngi ko bokk ak ustaas yi ñoom itam ñu nekk xale yu neex a jàngal macha allah xale yu xam lu leen war way juri tamit dimbali ñu si ndax mën naa ni affaire bi ñun dañuy jàpp
oustaz yi jàpp xale yi jàpp wayjur yi jàpp li ñu bëgg ñu mën ko am kon dañuy bokk di gërëm wayjur yi di gërëm ndongo yi di gërëm oustaz yi itam ndax fu mu yegg rek ñoom la waaw incha allah. diiraa bi ngay jàngal xale yi ñaata at la war a toll pour ñu war a mun a benn ndax des fois gis xale yoo xamante ni dañuy neex a jàngal des fois gis xale yoo xamante ni tamit dañuy naqaree jàngal. waaw côté boobu moom dañ ciy sant yàlla ndax xale yi ñëpp yemuñu kii macha allah xel mi day neex mu mën a avancer bu baax a baax dañ ciy gis koo xam ne nànk-nànk dañ ciy gis koo xam ne bu teyee mu dem bu subaa du dem waaye loolu yëpp dañuy ànd boole ko muñ ak góorgóorlu ba fexe nu xale bi jéemee dem ci kanam ba ñu am ci résultat incha allah waaw te ñu ngi ci yoon boobu lépp lu ñu mën a def daal ba xale yi am ndam ñun ñu am ndam waajur yi am ndam résultat bu set bu rafet feeñ ñoo ngi ci ànd ceeg oustaz yi ak Zeyda yi waaw. ban message nga mën a lancé ndax gis nañ daara internat yi bari na mais am na ci daara yoo xamante ni tax na ñu baree bari sawaratul sax ci internat ngir ni ñuy yoree tout tànk yi ni ñuy yoree xale yi te ku ne xam na ne xale moom dafa lëj il faut nga nekk ku oyof am xol bu yaatu doo ko mën a yor dañoo gis financièrement da ngay génne sa alal di ko ci def ci côté yére yi ci côté téere yi ci côté lekk yi nga xamante ni ñu ngi koy lekk est-ce que loolu tamit mun nga ci ñëw bu baax a baax parce que daara internat ñu bëree bëri ne nañ ñoo yam am na ñoo xam ne tamit ne nañ yamuñu mais man bi ma ñëwee gis sa liggéey ni ngay liggéey ak ñoom xam naa ni daara yi bari nañ mais tamit wuute nañ. waaw côté boobu tamit dañ ci dolli sant yàlla di wax alhamdulillah ndax depuis biñ ko tàmbalee ba tey mën nañ ne des fois nag du ñàkk bët xonq waaye mosu ñoo jooy loolu yëpp nag xéewalu borom bi la dañuy sant borom bi ndax chaque jour lépp lu ma def man ci daara ji xeeb naa ko saa ma dugg ci waañ bi gis toggkat bi ubbi cin bi ne ko sa reer bi du mat wala sa añ bi du mat mu ne yow xanaa nga dof lii day des waaw fu ma toll ñoo ngi jéem duñ ne nag dañoo mënuñu ñoo ngi jéem chaque jour nu mu neexee nu mu bëriwee nu mu setee nu xale yi kontaanee nu waajur yi kontaanee waaye nag kenn mënul matal lépp waaye kenn mënul matal lépp dëgg yàlla tey dafay neex suba mu métti waaw yaakaar naa même ki nekkul ci daara sax da nga nekk sa biir kër du chaque jour lay neex waxuma laa koo xam ne yaa ngi ci daara ndax daara du nécessité waajur yu bari xamuñu loolu mooy jàpp ne sama doom mu ngi ci daara warul xiif warul mar warul feebar warul jeex ah man de wax dëgg yàlla ba ma dalee jàng ba tey dara jaar ci daara ba tey gisaguma daara joo xam ne da ngay dem ñu ne xale bi mu ngi jàng di avancé mu ngi lekk ba suur d'accord naa mu ngi jàng di avancé ba pare jeexul mu ko ca daara ja waaye dafa pataa kon jàng ma des na. waaw boobaa moom yaakaar naa ne jàng ma des na ndax jàng xuraan ak jeex ñoo ànd terewul xale bi lekk suur terewul xale bi naan màndi waaw da ngay gis xale boo xam ne dafa nekk ci alxuraan am yenn âge yi sax mais du màgg dafay daaju ndax jàng bi bis bu ñu ne mokkal na alxuraan benn at ñaar da ngay gis dafay màgg bi day gaaw day précoce loolu yëpp jàng bi dafay téye xale bi loolu nag ñu bëgg parents yi bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax ne ci liggéey bi la bokk voilà dafa bu ñu gis visite ñëw parent bi gis xale bi jeex ba yaakaar na xale bi dafa feebar wala xale bi dafa lekkul wala nangam déedéet jàng bi daf ciy joué waaw jàng bi daf ciy joué ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax. jàng bi dafay laaj concentration. voilà. waaw ak tamit ni ñuy wanee seen waajur yi ginnaaw. bu ñëwee tamit des fois du ñàkk seen xel. voilà xel moo koy def. en tout cas muy la am solo mais ñi nga xamante ni dañoo bëgg a ñu indi seen doom ci daara ji. ak ñuy fàttali numéro téléphone bi su ko defee ñu def ko ci bande écran bi. am na ñoo xamante ni ñu ngi ci diaspora bi. ñu indi seen doom ci daara internat bu mel nii. ndax mooy lu ma la sànq daara yi bari nañ. mais wuute nañ. nan la ñuy def ba mën a jëflanteeg yow ak sàcc yi lan la bu ko defee ñoom ñi nga xamante ni
bëgg nañ ko xam à travers émission bi ñu xam ne kat daara bi su ma yóbboo sama doom carte bi nii ak nii la fin de mois nii ak nii la inscription nii ak nii la ban mois la war a am pour mën a ñëw seet si doomam wala ban mois la war a am wala ban année ci la xale bi jógee këram door a dem seeti ki nga xamante ni mooy ay waajur. waaw alhamdulilah beneen yoon di ko bampuwaat rek daara ji mu ngi zone de captage numéro téléphone bi di 77 500 545 49 89 numéro expresso bi di 70 617 19 11 loolu mooy numéro téléphone yi ku ci woote rek incha allah di nga ñu jot waaw su fekkee ne wàllu inscription bi 75000 la mooy internat bi mensualité di 41000 su fekkee ne externat bi inscription 25000 la mensualité am na 15000 am na 20000 parce que am na yendu am na wàcc 1 heure ñibbi. ñu nekk ci diaspora bi tamit numéro boobu expresso bi mooy whatsapp bi ku ñu ci contacter rek di nga ñu jot incha allah waaw suñu yéene nag romb na fii ndax actuellement daara ji dafa nekk 2 niveaux ci suuf ak ci kaw góor ñi ñoo nekk ci suuf jigéen ñi ñoo nekk ci kaw mais suñu yéene incha allah mooy tàqale leen mu doon ñaari villa kër gi góor ñi ñoo fay nekk villa bi jigéen ñi ñoo fay nekk waaye loolu yëpp incha allah suñu bëgg-bëgg la suñu yéene la ñu ngi koy ñaan borom bi te di sàkku tam jaamu yàlla yi ñu ñaanal ñu ci yàlla incha allah balaa yàgg ñu taxawal ko waaw. en tout cas muy am solo ndax ni nga ko waxee leer na mais ci li ñu war a jëm mooy am na ñoo xamante ni dañuy faral di indi seen i doom. muy jàng tout le temps ñu koy bëgg di ñëw par semaine wala par 1 mois. ñi nga xamante ne dañuy jël seen doom jébbal la ko. ban période lañ war a mën a am pour ñëw xool seen doom wala seen doom ban période la war a mën a am pour dem ko seeti seen i waajur. waaw xale yi nga xam ne dañ fa féete dañ leen di defal visite parent chaque weer bu dee samedi bu njëkk dimanche bu njëkk ci weer bi la parents yi di ñëw visite seen doom yi yendu ak ñoom waaw chaque weer dañ leen di set si. am na solo. léegi li nga wax moom yaakaar naa ni kenn dootu ci dolli dara xanaa ñu fexe. ba nga xoolal ñu ci xale yi kenn ndax tamit jàngale bi nga xamante ni yaa ngi koy def mu set te seetlu te woo xale yi di ko tari fi sànq mu nekk lool damaa bëgg nga seppil ma ci kenn ñëw indi ko fii mu tari alxuraanu karim yi nga xamante ni muy mag muy xale kenn ku ci nekk soo ko déggee dafa yegg sa biir dënn su ko defee ñu may ko mbokk internet yi. ndax bëri na ñoo xamante ni ay mag lañ te jàngu waaye dañoo bëgg tamit xale bi jàng kan nga ma mën a woon ci xale yi mu ñëw taxaw fii tari alxuraan karim tedd bu seen. Ndeye Ndiaye bismillah ñëwal nii. nga tari leen alxuraan. Ndeye Ndiaye demal wuy demal wuy yaa Seyda demal jaaral nga def waaw taxul loolu nga def waaw na taxaw sa wet rek nga jox ko numéro bi. bismillah. Ndeye Ndiaye jàkkaarloo bu waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى
فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى صدق الله العظيم. macha allah. lan ngeen ci mën a wax ak xale bi depuis kañ la ñëw ci école bi ak lii mu mën nii naka ngeen def ba sonn ci moom tamit parce que boo déggee ni muy taree nii nga xam ni def ci benn gàtt juumu ci nga xam ni tàggat nañ ko ci te aussi tamit boobu ba léegi yéen a ci def ay jéego vraiment tari gi mu ko tari nii ku jàng ku jàngul day xam ni tegu na ci yoon. alhamdulilah beneen yoon moom macha allah dañuy sawar a wax ci moom ndax moom dafa ñëwee ci daara ji kóllëre ndax dama ubbi daara mu am Zeyda boo xam ne man ak moom ñoo bokk fi ñu jàngee Zeyda mu xayra la jaan jiitu ma ci daara ji mokkal bàyyi ma fa njëkk ma ubbi daara ma ubbi mu yëkkati ndongaam indil ma muy ndongo bi tari tey bi muy ñëw ci daara ji ak léegi 6 mois la ngi yem hizbu awalam yaram yàlla def na ni wàcc na alquran ci daara ji fëtali na ba pare ni nafar di tari fukki hizib ak juróom toll ci waaj a mokkal kon yaakaar naa ni man mbégte gënul rëy ci man mokkalu xale bi ak incha allah ñu ñaan yàlla ñu ñaanal ko mu yeggali aliwam pare ko ci diggante balaa ñuy dem feetu tabaski incha allah ay sama yéene ci moom mooy bu taree sax duma ko ba mu dem ndax am na yeneen bébét yoo xam ne bëgg nañ ko ci moom waxuma la mu defal ko daara ji wala ay waajuram waxuma Sénégal mais àdduna lañ wax lañ bëgg xale bi incha allah mu bokk ci ñiy taxawu alxuraan di ko yóbbu fu ne incha allah waaw loolu mooy suñu yéene ci moom. wàcc na mu ngi waaj a mokkal waaw mu ngi waaj a mokkal waaw alhamdulilah. en tout cas li may tëjee ak yow rek mooy pour mën a bàyyi oustaz mën a ñëw ban message ngay lancé état Sénégal ndax souvent ñu dégg ay situation yoo xamante dafay faral di am ci daara yi. ñu koy dégg di ko dégg est-ce que tamit yéen ñi nga xamante ni yéen a yor internat yi yéen a ngi ciy gis seen bopp wala mos nga ci def ay démarches wala mosoo ci def ay jéego tamit nga gën leen a lancer message tamit ñu bàyyi xel daara bi tamit xam ni daara la boo xamante ni dafay tàggat ay xale ci alxuraan. waaw alhamdulilah beneen yoon côté boobu moom message suñu waxalee yàlla te yàlla tax depuis ñu tàmbali ba léegi ñu ñooy góorgóorlu suñ bopp jugu ñu dox jëm ci état yi doxul ñëw ci daara ji waaye ñu ngi sàkku ñu dugal seen loxo ci daara ji ndax fii àdduna lépp lu dox alxuraan la bu dul alxuraan dara du dox moo njëkk te mooy mujj waaye nag comme niñ koy waxee ku ñu si fekk si ñu jël waaye tamit kuñ ci gisul tamit du tere ñu itam ñu doxal incha allah ndax mooy suñu bëgg-bëgg mooy suñu yéene jàpp nañ ni leneen lu dul moom munuñ cee dugg mu sotti waaw ñu ñaan nag comme que gëm-gëm boobu lañ am moom lañ tànn te mooy suñu bëgg-bëgg chaque jour rek ñuy ñaan borom bi di ci dugal loxoom bu état ñëwee it ñu jël waaw surtout suñu président bii bu bees bii nga xam ne Diomaye daara ji moom macha allah waaw waaw dañ daan génn sax di
waaw pour rek ñu njël réew mi. waaw dëgg yàlla ñu ngi ko ciy woo. waaw ñu ngi ko ci woo di ci woo autorité yëpp incha allah ñu dugal seen loxo ci daara ji. dañoo war a ñëw parce que for naa ci weewu bëy. xale yi lépp lu baax. ci wàllu berne ci wàllu yére. yaa ngi leen koo jëndal ngir loo xamante ni sax seen i waajur du leen ko defal ngir bañ dara metti leen kenn ku ci nekk nga jàppee ko sa doom bi nga jur. looloo tax kon ñoom kenn ku ci nekk war a ñëw ba ci téere yi nga leen di jëlal jëndal ñu koy jàng ba dama na yaakaar ni sax xëy na seen parents yi bu ñuy ñëw ñooy indi téere mais dégg naa yaa koy indi wala damaa jum foofu. Oustaz côté boobu moom alhamdulilah ñuy sant yàlla muy ci xale internat yi ak xale externat yi yëpp suñu yéene mooy képp ku dugg ci daara ji di dal baax ba ni ngay ne alhamdulilahi rabbil alamin wala doole na amin doo jënd téere waaw loolu moom fas yéene nañ ko jaayante ak borom bi moom mi mën. en tout cas am na solo dañ lay bàyyi nga dugalal ma oustaz rek su ko defee après moom ñu wéyal ak moom li nga xamante ni moo def mais en tout cas am nañ mbégte kontaan te jàkkaarloog yow nga partagé lu ni mel pour ñëpp mën koo bàyyi xel tamit taxawu daara bi tamit dafay nekk loo xamante ni am solo parce que yéen ñuy jàngal xale yi di ubbi seen dënn di def alxuraanu karim yaakaar naa ni kenn amul seen fay yow yaa may présenté oustaz na la di la Oustaz Diallo. Oustaz Diallo waaw. waaw léegi bàyyi ñu bàyyi Oustaz Diallo. waaw Oustaz Oustaz su ko defee moom tey mu daal di ñëw. dëgg la waaw sama tàggatoo moom. waaw macha allah dama koy def si xale yi. bëgg bi ñu ma bëgg. su ma génnee sax su ma ñëwee dañuy daw gàttanu ma. côté boobu mbégte bu mu rëy la ci man. ñoom yaay rek lañ lay woowee. waaw ñoom ñëpp yaay la ñuy wax. waaw ñoom ñëpp yaay la ñuy wax Oustaz sax da ngay dégg ñuy laaj ci ana yaay. ana yaay waaw parents d'élèves yi tamit ndeysaan ku ñëw ana yaay. ba ci Zeyda yi toog ñoom itam ma leen di gërëm di leen sant ndax daara ji bu setee ñoom la bu ñu lekkee ñoom la xale yi bu ñu sangoo ñoom la waaw ci événement bi rek maa leen di baalu àq ci yeete 4 heures bi dañ saa du ñàkk ñu mere ma waaw nag ci liggéey bi la bokk Oustaz itam ñu leen di gërëm di leen sant amuñu seen fay ndax bu doon man kase du dox lépp ñoom la ñoo si jàpp leen di ñaanal yàlla ñu bëggee liggéey bi yàlla defalee ñu ko noonu wala raw suñu njot incha allah yàlla may ñu ndam ñoom itam lu nekk seen xol li seen bébét lu seen yéene ci alxuraan yàlla defal leen ko waaw loolu la ñuy ñaan di gërëm di sant waajur yi